فرع مولد النبي محرما كماله قاد الغرى والكرما من لك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا نفح مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى ينبوحا شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي طمى المربوحا أكرم مولد النبي جمادة فلا يزال ذاكرا حمادا آتى النبي بشارة جمادة قدت بها بفضله حمادا فاض بمولد النبي رجب فوضا به fii nag mooy waañ wi nga xam ne moom moo di waañu bi nga xam ne mooy waañu ko màggal gi ginnaaw na itam am na ay bernde yoo xam ne dafa nekk ci biir kër yi waaye waañ wi nag mooy waañu mag wi nga xam ne ki ñuy wax Omar Fall moom moo ko jiite daayira yu bari dajee fi ngir toggal gan yi nga xam ne wala berndeel gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci màggalu Serigne Abdoul Khadr gi ilimaan yi comme niñ ko waxee mu mel ni ki itam dinañ leen digtal lépp loo xam ne itam jëlee nañ ko ci waañ wi daayira yi macha allah ñu ngi fii di wane seenu njàmbaar ci berndeel gan yi façon togg gu nekk itam ñu ngi koy gis fii ci biir waañ wi xam naa dañuy ànd ak yéen rek daal di dem xooli li nga xam ne moom moo nekk ci biir waañ wi muy bernde yi ak daayira yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje بدت وبحدة نور مولد النبي والحجة قاد له درجتنا وحجة بسم الله الرحمن الرحيم فتح المكرم الباقي البديع في الصلاة على مكرم البديع بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ورضوانه على جميع أولياء الله تبارك وتعالى ورحمة على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات قال jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi ak Serigne Omar Fall bi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi ñu ñëw fii nag tey ci màggalu Serigne Abdoul Khadr Mbacké ñu ñëw fekk ko ci waañ bi Serigne Omar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare mbokki jullit yëpp di leen siyaare yéen itam waaw programme waañ moom yàlla dogal na sëriñ bi teg ko ci suñ loxo depuis ñu dal ko màggal ba léegi yàlla def na it yàlla dañ jël sutura xëy na ba mu commencé woon fu sew ba agsi fii mu agsi nii ndax su ma juumul bi ñu ko njëkkee commencé am xar la ko sëñ bi commencé muy bi ñu ko njëkkee màggal gede bi ci toppaatim aw nag lañ def muy diggante kër sëñ Abdou Hab ak kër sëñ Bass ba su ma juumul démb fanweeri cin taal naa ko tey jii fa taal naa ñaar fukki cin ak juróom ci añ bi te xam naa dana mat reer bi dana mat ñeent fukki cin kon mel na ne xéewal sëñ Tuubaa noonu rek lay demee màggal sëñ Abdoul Khadr nag dafa làmboo li sëñ Tuubaa waxoon ci borom bis bi ndax bi ko maam Thierno nay waxi ba mu ñëwee ba wax ko sëñ bi da koo xamal ni ko yeexalal yoon wi ndax kii bi gane bis bi kii gane jamono tey jii koo gis jéggal nañ la yow mi ko wax si koo daje jéggal nañ ko kon ku am loolu ci bi nga nekkee gane jamono wëlbatikuwaat nekkaat imaam yi wëlbatikuwaat nekkoon nit koo xam ni ku ne xam na ni diine sëriñ Abdoul Khadr ku ne xam na ni sunna sëriñ Abdoul Khadr ak yu bare yu ci aju kon bis bi nii leen sëñ bi joxe ndigal ñuy berndeel gan ñi di leen jox xéewal yi loolu daal leen sëñ bi sant ci waañ wi ndax ay daayira fi daje wala benn daayira waaw daayira yu bari nag daje nañ fi daayira soppe yu bari daje na fi yoo xam ne dañu ànd ak ñoom di liggéey ngir yàlla ak jëm sëñ Abdoul Khadr sopp guñ sopp Cheikh Mamadou Bachirou waaye daayira bi nga xam ne moo ne ci kër gi muy daayira boppam taxawu ne àla xidmat Cheikh Khadim la waaye yeneen daayira yi Nooru daara ne ngi fi Mafaatihul Bichri ngi fi daayira yu bari ngi fi yoo xam si ni kóllëre guñ am ak sëriñ bi loolu rek moo tax ñu ne fi wax dëgg di taxawaay bu rafet boo xam ni kenn xamu ko kenn xamul nu mu toll ndax rafetaay waaw takfi al-la'iin wal adaa wal qaari'aan mujladan fi yaquutan taquudu lil jinaani quutan qaniyatan fi qidrihaa maduna ta'budu baaqiyan mawduuna
في قمة الرق إلى الطباق والله أسأل بوجهك الكريم وبالنبي لي يقود ما أروم الله يزال سنظام البشرى للمصطفى غير البرايا البشرى وكونه غير الصلاة والسلام عند الذي جاء بأعظم الكلام وكونه عند البديع الباقي بلا انتهاء من لبس باقي وكونه صرف العلوم الترى وكانوا